sama weeru tedd bi ko koy waajale kon nag njabootu Serigne Touba gépp te njabootu Serigne Touba gi bu ñu ko waxee ñëpp ci leen tàbbi. liggéey la bu Serigne Touba nangu liggéey la boo xam ni kilifaam yi ko jiitu ku ci nekk daa nga ci liggéey ci xaside yi liggéey bu yéeme waaye nag moom daf ci am jagleeg boppam waxoon naa ni Cheikh Abdoul Ahad bi mu fi nekk ci ay jamonoom daana ko teg ci biir këram ba ci jumaay Touba ci sax xaside yi defoon ay rajo ci kër gi yenn yi mu def ko teg ko alaaji mu doon di ko saytu bu di gune ci surtout weeru koor nii ko Cheikh Mountakha di dundale la ko daan defalee ba bët set waaye nag jagleeg Cheikh Mouhamadou Mountakha nag mooy bi mu agsee ci weeru koor yu mu sos fi lii. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba nga xamee ne rod na ci xelam rek te muy loo xam ne ci Serigne bi la bàyyi ko man la ci jëkk waxal booba suñu aatu moo fi nekk